dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News. njiitu réew mi tas na assemblée nationale mooy xibaar bi nu yéenekaay yépp daanaka xëy yegg Libération ne 14e législature bi rob nañu ko démb. président Bassirou Diomaye Faye daa gontoo tas assemblée nationale teg ci jàpp bésub élection législative bi nee na fukki fan ak juróom-ñaar weeru novembre bii ñu dëgmal lay am. yéenekaay bi ne waaye député yii fi ne tey ñàkkuñu dara ndax seeni mandat dañuy wéy ak moom ba keroog ñuy tabb yeneen député maanaam dañuy wéy di leen fay ñu wéy di doon ay député ba keroog 15e législature bi taxaw. 14e législature bi nag le témoin ne rob nañu ko démb waaye rob ga amul couronne amul fleur. journal bi ne acte de décès assemblée nationale bii la ko président de la république xaatim jàpp yeneen élection législative fukki fan ak juróom-ñaar weeru novembre bii ñu dëkmal. député Benno Bokk Yaakaar yi ca boobale bi yéene kaay naan président Bassirou Diomaye Faye par jour la def maanaam wax waxee. Anta Babacar Ngom naan gannaaw loola nag na opposition bépp joxante loxo ñu imposer cohabitation ca assemblée nationale. dissolution maanaam tasub assemblée nationale Sud Quotidien ne acte nañu ko sotti na démb. président Bassirou Diomaye Faye jeexal na suspense bi ñi doon laaj ndax assemblée day wéyam déet yéenekaay bi ne am nañu tontu li démb ndax président de la république tas na assemblée nationale. enquête ne tas googa de guléet la fi ndax mësta am ci Sénégal ñuy tas assemblée nationale. l'observateur ne bala mu koo tas wax na la mu tuumaal député la mu jàpp ni itam assemblée nationale daf koo jur nib gàllankoor ci ni réew mi doxee. yéenekaay bi ne ñetti mbir la teg ci taabal ji ba ca njëkk di débat d'orientation budgétaire ba ñu dàq ba ca topp di projet de loi ba ñu gàntal te mu waroon a tas conseil économique social et environnemental ak haut conseil des collectivités territoriales. leneen lu jiiti réew mi lay taayalee lii xew tey l'observateur ne mooy yorin wu ñàkk sell wi ñu yoroon alalu réew mi ci nguuru Macky Sall. l'observateur it gis ne Diomaye ak Sonko bi moom jar na sacrifice bu ne. président de la république ca l'observateur ñu gis ne lii mu def yëpp dara waralu ko lu dul sauver Ousmane Sonko. le quotidien ne li Sonko bëgg kay la doxal moom Diomaye yéenekaay boobu it yëgal ñu ne président de la république tas na démb assemblée nationale jàpp élection législative yi fukki fan ak juróom-ñaar weeru novembre. journal booba joxoñ lu mu tuddee vide constitutionnel ak njeexital yu doy waar yi maanaam ci budget bi fii ñuy am beneen assemblée nationale bii fi ne woon démb moom président galgal na ko coup de genre nag la Walf Quotidien tuddee tasub assemblée nationale bi démb. Benno Bokk Yaakaar ca booba lépp journal tuddee parjure li président Bassirou Diomaye Faye def jàppoon datub déclaration de politique générale bi tey gontu biig tas assemblée nationale. Thierno Bocoum ak Bougane yekk ko ke tamit ca booba lépp yéenekaay ca suusa Bougane naan ba yeboo ngeen pare ci état renégat la ñu nekk moom njiital gëm sa bopp muy ñaawlu ni président de la république doxale weddi boppam ci déclaration de politique générale beeg assemblée nationale gi mu tas démb. tas googa nag source aane la ñu ca war a gën a jàng mooy Diomaye propose Sonko dispose. journal booba ni doonte président de la république jëloon na engagement moral ci kanamu sénégalais yépp ne déclaration de politique générale premier ministre dana ko def bu nu jubbante règlement intérieur bu assemblée booba. waaye yéenekaay bi ne Ousmane Sonko mooma taxaw ci kanamu sénégalais yépp ne assemblée nationale bii du ca dem defi déclaration de politique générale te loolaa mujjee am. bés bi le jour yi daanaka loolu la wax tënk ko ci Diomaye signe contre sa signature. waaye ca booba lépp journal ak yeneen it président de la république ma ngay leeral ne ba mu waxee datub fukki fan ak ñetti weeru septembre ngir premier ministre def ci déclaration de politique générale jubluwu ca woon ndax askan wi waaye dafa bëggoon rek ñu sàmmonteeg yoon ndax assemblée nationale mooma nee na amutoon sañ-sañ jàpp bésub déclaration de politique générale le 11 ni mu ko defee woon. Ndiaga Sylla moom di laaj ndax li président laajoon conseil constitutionnel dafa soxal calendrier électoral bi fii ñuy am tontu li président de la république moom ma ngay xamle ne cour des comptes dana fësal rapport am du yàgg dara ci ni nu yore woon alalu réew mi te itam képp ko ca taq la war ca yow danañu ko def responsabilité yi Diomaye ne danañu ko situer ci niveau yépp. loola it la wax ca Vox Populi lii quotidien Dakar Presse ak l'informateur. l'info moom daa gis ne président Bassirou Diomaye Faye tëgg wëndeel dëgg la def waa Benno Bokk Yaakaar yor bi ne moom kay nguurug Macky Sall gi la président de la république Bassirou Diomaye Faye doggali démb bi mu tasee assemblée nationale élection législative yi ñu dëkkmal yéenekaay bi ne fukki fan ak juróom-ñaar weeru novembre lay am. reddition des comptes bi it journal ba ne dina am ndax njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye junj na démb njoome yu baree bari yi ñu ne woon ci nguur gi def yégle na itam léegi tey rapport yëpp génn ñu situer responsabilité yi ci niveau yëpp maanaam képp ku ca taq ak foo ca taqee danañu la lijjanti. léegi kon fii ak ñuy lijjanti loola moom président de la république rey na 14e législature bi ba rob ko démb tas na assemblée nationale jàpp élection législative fukki fan ak juróom-ñaar weeru novembre. yéenekaay bi ne lu ñeel élection législative yooyu nag conseil constitutionnel dogal na ne parrainage du ci am. journal bi jottali ñu kàdduy Thierno Bocoum Bougane Gueye Dany mi dal ci kaw Ousmane Sonko ak Mohamed Ben Diop mi sàkku président de la république tekki ndombal tànkam. Malick Gakou moom giseewul ni ndax ca laas ma ngay wone jàppalem ak àndam ci dogal bi président Bassirou Diomaye Faye jël mu ne dogal bu historique
catégorique la wuuteeg Abdou Mbow miy wax waxi parjure. tribune neti ni mu ko defee moo ñaaw ñàkk war ma indécence présidentielle la boobalib yéenekaay tuddee li Diomaye def démb di tas assemblée nationale gàntali déclaration de politique générale ba mu waxoon ne dana am le 13 point actu ne li Diomaye def yépp tey nag du leen lu dul dëggal kàddu yi Ousmane Sonko. journal bi ne ndax dogal yi président jël yépp premier ministre yëgle woon na ko waaye dogal yi nu jël tey dogal yu nécessaire la yu salutaire. Cheikh Bamba Dièye moo ni waxee ca Vox Populi rafetlu li président de la république def di tas assemblée nationale. njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ca booba lépp journal naan li tax ma def ko mooy delloo askan wi baatam yaakaar ne danañu ma jox majorité bu ma mën a doxalee réew mi coppite yu ñu ci bëgg a indi di rupture systémique bi ñu mën koo indi. ñu des ak njiitu réew mi ñu Vox Populi yëgal ne it demoon na Tiwaawan démb sàkku fa ay ñaan ci xalif général des Tidianes ngir ñu saafara jafe-jafe yam ci réew mi rawatina ak accident yeeg ñiy songu géej gi wutali bitim réew. xalif général ba di Serigne Babacar Sy Mansour yéenekaay bi ne santaane na ñaari fanu ñaan yoo xam ne dañu koy jagleel Sénégal mooma Dakar Presse ne démb ci lëndëm lay yendu courant bee coupé woon fépp ci réew mi journal ba ne ay waxtu yu baree bari askan wi toog nañu ko amuñu courant bés bi le jour ne Senelec wax na la waral booba lépp coupure ab jafe-jafe la bu amoon ca poste an yéenekaay bi ne coupure courant booba daa mujjee jur ndox mu coupé yi kon ndox ak courant démb yéenekaay bi ne askan wu Sénégal dañu ko yendoo ñàkk. Libération net li ci gën a doy waar nag mooy délestage général la maanaam fépp ci Sénégal la coupure booba laaloon yàgg ga mu yàgg moo tax sax mu far yóbbaale ndox ma ñu des ca Libération mi ñuy xamal ne it fanweeri néew ak juróom-ñeent génnee nañu ko ci ndox mi gannaaw gaal ga suuxoon ca Mbuur yéenekaay bi ne loola lañu jàppagum nit bilan booba jamono réew mi quotidien di ñu xamal ne doxub ñaxtu bi ñu bëggoon amal tey ginnaaw jullik àjjuma gi ca Masaalikul Jinaan ngir ñaawlu kàddu yi Cheikh Oumar Diagne yëkkati préfet bu Ndakaaru tere na ko marche booba journal bi ne Serigne Modou Mbacké Bara Dolly ñamu àndal ñoo ko bëggoon a amal waaye préfet bu Ndakaaru nee na leen du fi amee ndax mën naa yëngal réew mi bés bi le jour naan Guy Marius Sagna moom yëngal na police ndax yoole gu mu yoole ab takk der ngir corruption di guerre ñu tabbi ci wàllu tàggat yaram ak record mi xaar jongante bu neex tey diggante Sadio ak Mendy journal bi ne Saudi Pro League lay xewe diggante Al Nassr ak Al Ahli bu 18h jotee ñu ngi leen di ñaanal kendal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News.